mu ne guddi googu mu feeñe bari na lool ay mbir yu xotti baax yu ca feeñ ñu koy nettali ba léegi. mu jëkki nag la xewoon ca waa Faris ñi nga xam ne dañu daan jaamu sawara booba. nee nañu sawara yi daan jaamu dañ daan wut ñoo xam ne seen liggéey bépp rek mooy di xam ba sawara wa ba du fay ba ñu ne lu mat junni at bu dégg bëccëg sawara wa da ko daan tàkk mësta fay benn yoon. naka ku baax ci feeñ rek sawara wa dal ne gamaj fay. muy lu leen jaaxal fu jaaxle yam rek àgg nañ ca booba. wa ayni saawata ak bëtub saawa allati ba nga xamee ne qad azumat réyoon na wa jàllat te mu màgg mooy te mu rëy ba tey rek lil fursi ñeel waa Faris qablal millati ci njëkk diine ja wa suyirat te mu jëleef ko kal adami mu mel ni ak ñàkk maanaam mu mel ni daal lu mësta am. ba tey mu ne am na bëtub ndox bu ñu tudde bu xayratu saawa. dañoo amoon ndox moo xam ne ñoom waa saawa dafa yaatu woon lool ñu ne wet gu ne matoon na ca lu ëpp 20 kilomètres. ay gaal sax daanañ ca daw di baagante diggante dëkk ya nekkoon foofa. mu amal leen njariñ lool. naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci guddi googee rek ndox moomee daal di ñiis wow koŋ mu mel ne am ndox nekkatu fa. loolee nag dal leen di jaaxal lool ñoom waa Faris ñooñu nga xam ne ñoo daan jaamu sawara woowee. ba tey loolu di musiba mu réeréy di lu jaaxal waa Faris ñooñu daan jaamu sawara. wakan qidaadi shuhubi ak niki fàqu biddiya mbaa nga ne jum ya ay jumi sawara. tardan ngir dàq li ahli riya bi ñeel ñuñ sikki sàkka an samhi axbaari nabi walis dégg xibaari yonante bi war a jaxoo te ñu dellu bi nadamin ànd ak réccu. turida dàqeef na fiihaa ci guddi googee bi nujoomi ci ay biddiw arrajimu seytaane ma ñu jam maanaam seytaane mi yàlla dàq ci yermande ani samawaati walis asamaan ya wa farra te mu daw xaasiran bi mu mi aji perte yulliyu dana dikke lu ñu koy yedde mu daw nag bi xisbihi ànd ak kuréelam ba za wakamin mbir muy boroom njàqare. ba tey ci coobare yàlla seytaane yi yàlla moo leen mayoon ñu yéeg ci asamaan yi di déglu secret yi ñëw di ko nettaliwaat jabar yi. nee nañu ci coobare yàlla ci asamaan yépp lañu daan yéeg. ba yàlla yónnee nag yonante yàlla Xiisa alayhi salaam ñu tàmbali leen a aaye yetti asamaan. bi yonante bi juddoo nag ñu tàmbali leen a aaye asamaan yépp nga xam ne fu ñu yéeg jëm ci asamaan jum doon rek yàlla yebal ay jumi sawara ñu leen di dàq ñuy daw. waaye boobu it nee nañ teewut daanañ ñëw ba jege asamaan bay dégg sax sabuk xalima yi malaaka yi bind. kon bi yonante bi juddoo te ñu aayi leen asamaan yépp itam teewut ñu daan ñëw nag ba jege asamaan di déglu bëgg a xam lu ñuy nettali. bi yàlla yónnee yonante bi nag ñu far leen aaye sax nag jege
asamaan soosu mënatuñoo jege sax asamaan kenn mayatu leen ko buñ bëggee jege asamaan rek yàlla yebal jumi sawara yooyee ñu fàq di leen dàq moo tax jinne yi nettali ci way jàng suratul jinni inna kunna naqudu minha maqaahida li sam faman yastami'il ana yajid lahu shihaban rasada sataha jallina xiina wulida ci waxtu ñu juree xayru nabiyyin gën ji ab yonante xad badaa ba feeñ na salla yal na dolli tedd nga alayhi ci moom man yàlla mi nga xamee ne hada jubal na fu aadahoo xolam ba bil xikami ci ay xikam sataha jolli na jële la jolli mooy nuurun leer azimun guddi aji rëy xad yaraa goog doon na gis bu wër xadd jooju dugg ci yaraa du tax ñu firee ko amaana xadd ji day feddli day dëgëral xadd yaraa doon na gis bu wër a wër bi ci leer googu xosoora xaysara jëndi xaysar ya man ka nga xamee ne kaana nekkoon na fi ummil xuraa ci ndey yi dëkk ya màkkata te mooy màkka xayril xurum yi may ngën ci urum bokk na ci kiimtaan yi yéeme lool bi yonent bi juddoo leer gu rëy rëy moo jollee jolli tasaaroo ba nga xamee ne li Màkka di soreek fi ñu wax Sham lañuy soree ak li Màkka di soreek Xaysar foofee ca Room teewul rek ku nekk Màkka di seen Bursora ga nekk ca Sham di seen ba tey njëndi Xaysar ya foofee ca Room ngir rek leer gu réy googu feeñ ànd ak juddug yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam leer googu nag ñëw na ci ay nettali yu bare bari mel ne yi nga bëgg a dégg waxan Utmaan bni Abil Haas radiyallahu ta'ala anhu qaala haddathatni ummi annaha shahidat wiladata Aminata li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laylata waladathu qaalat fama shay'un anzuru ilayhi min albayti illa nuuran wa inni la anzuru ila an-nujumi tadnu hatta inni la aqulu la yaqa'na alayya falamma wadahathu kharaja minha nuurun أضاء له البيت والدار حتى جعلت لا أرى إلا نورا Utmaan mi moo ne sama yaay moo ne ma guddi gi soxna Amina juree ku baax kii fekke woon naa ko ba muy mucc fekke woon naa ko waaye booba néeg yépp fu ma xool rek leer rek lay gis ma gis sax biddiw yi ñu mel ne dañuy fàq di jege si ba mën a yàlla bu biddiw yi daanu ci sunu kaw ba muccee ba àggal nag nee na ak leer moo soqiku goo xam ne daal néebeeg kër géeg fépp dafa leer a leer ba nga xam ne leer dong lay gis وروى ابن أبي حاتم عن هكرمة رحمه الله تعالى قال لما ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشرقت الأرض نورا وروى الإمام أحمد وابن سعد بسند حسن عن أبي أمامة رضي الله عنه قلت يا رسول الله ما كان بدو أمرك قال دعوة أبي إبراهيم وبشرى عيسى بن مريم ورأت أمي أنه خرج منها نور أضاءت له قصور الشام إيوان كسرى تبخب كسرى با إن صدها قرن فيها تقود غوغي ورفحات يكتي فون قبل تبجك سمكن أم تيك
la hoñal ko fartafa te mu yëkëti ko won nahwa samal mukarrimi fa fété asamani yalla mi aji terale hatta sariru ba lalu buur ba intasara damna li ajli hawlin ngir am tiit i'tara mom garna min nuri afdalil wara ci leeru ngeen ji minde fi patay mu ne wa faris ñoñe nga xamne ñoo daan jaamu sawara dañu da am buur bo xamne dañ koy wax Kisra ta du tému am benen turu wo xamne moy doon turu bopam ni nga xamne mom la warom daan amé ku ñu wax Khaysar ta du tému am turu bopam wa faris ku fa masafal day tuddu Kisra ka fa nek nak ci jamono anu Shirwan dañ ko daan wax dafa amone palais bo xamne namu ree ak namu guddé ak namu deugéré dafa melone ne tukkitel aduna rek moko fi jëlé waye naka ku bax ki feñ rek palais ba jaayu reung-reungi bu metti metti ba nga xamé ne balcon yi amna ca fukk ak ñent yi ca daanu lalu bour ba ci bopam daldi dam te lolé lepp leeruk ngeen ji mindeef nga xamne mo feñ rek mo waral lola kon feñu ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nonu and ak ay xéeti xar baax yu bare bare yo xamne wanna ña da jaamu lu bokku yalla ne len ki feñ day dana andi diina ji yees jo xamne mo fi jëlé jaamu lu bokku ak yalla taxawal fi jaamu yalla kesse mi nga xamne momata jaamu rabbi yow sama borom sallim yalla nga dolli mucc ak jaamu alayhi ci mom ba'da salatin ci gannaaw dolli keral la tazulu gog du dañ bil ali and ak ñoñ wa sahbi ak sahaba ya al hudul ñadi way mandu wajaddit te nga yeesale bi ci man asabila yoon wa bila hidan ci ludul ay non aw alamin wala aw metit mu delu yeesal julli ci yonante bi daldi ne sunu borom ku bax ki yalla nga ko dolli teranga ak jamm teranga ja ak jamm ci sax faaw nga bolé ko ko bolem ay mbokam ak sahabaam te man mi nak nga yeesal ci man sa diine ji manam ma ngi lay ñaan nga yeesal sa diine ji te yeesal gi nga jaarale ko ci man yoonu yalla wi nga xamne dafa rap ba melne neexatu sa gis ba di ci aw ma ngi ñaan nga yeesale ko ci man ci ludul nga dima natto ben non dima yakal ba lor ba metit wu may mëna yakal dara dara salli yalla nga doli tedd nga wa sallimante yalla nga doli wolu halaman ci ka nga xamne hasa laqna mawlidan ab juddu jala bob daqna dayil qila warom bañel ga li xeyrina jëm ci kudul nun wal tataqabbalte yalla nga dolé nangu xidami samay liggéey sunu borom sang bi nga xamne ak feñam rek ca nga nu maye won dakal nu sunu non faw te lola di dembu jëk nuy feñ tay ji yonante bobu ma ngi ñaan nga diko saxat dolli teranga ak jamm te mayit nga dima dolé nangul samay liggéey fofu nak lay daldi duggé ci birum mawlid ci bopam muy gamu ak nuñu ko wara fonké mawliduhu juddom ga muhazzamun luñu magal la mubarakun luñu barkel la muhtaramun tay luñu ormal ta'zimuhu ak magalam yan hatimu dana war ala dawi taqaddumi ci worom jitu ga mune yonenti bi ak juddom dañu ko wara fonk lol lol
wormaal ko lool lool kilifa yi ñoo ca war a jiitu ña topp ca ñoom ñépp maase ci màggal ko wormaal ko sakku ca tuyaaba